naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni nga yi ma waxoon yëpp boole na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rawatina bisu aljuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp koo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow bu ko defee ma dal julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo julli ci yow fukki yoon mu julli ci yow téeméer boo julli ci moom téeméer mu julli ci yow julli te kon seeram dana araam safara te nee ñu képp koo xam ne julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetti fukki yoon suñu borom dana leen jéggal bàkkaaru juróom-ñetti fukki at ba ñëwee sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da ngaa allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi mu ne am na ñeneen ñaari baat yoo xam ne ñu woyof ci lamiñ te diis nañu lool ci bu keroog bu ñuy peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla fopp na leen lool mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim jéggulu kon ak wax baat yooyu day mën ay bàkkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttali ko yàlla ba jooy say bët ñu ne la ngoon ngir fàttali ko yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suuratul mulki guddi bu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel ndax kenn du ko baal kenn du ko baal bàmmeel ci bàmmeel kenn du ko ci mbugal suuratul Duhaan képp koy jàng guddi bu nekk bis bu xëyee day mel ne ko nekk ci woon ci ñàkk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp looy jëf dana war a taxee bi bu taxee bu dëppee boo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit mu xam ne yàlla ko teg muy kaafaara ci moom far bàkkaar bu mu amoon suñ ko wax na ci Masaalikul Jinaan ne dégg sax dana jam nit xolam metti ci mu xam ne yàlla ko teg mu far bàkkaaram bépp te suñu borom jëlee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande ñeel xeetam ne loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet bi du ko mat bu keroogee ci ñi yërëm wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana am mu keroog gis nañ ci ba loo xam ne dana toll ne maanaam ku doon wax wala fa tukulóor te suñu borom lépp lu mu dëgër doomu aadama dana ko matal te yërmandeem lu yaatu la lamb na nit ñëpp adduna ak alaxira